billahi samil alim min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñuy seetaan ci Asfiya yi ak li ko wër yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen di ziyaara di leen ndokkee la ci xew-xew yi nga xamante ni yëpp jàll na fi di leen masawu tamit ci xew-xew yi nga xamante ni yëpp jaar na ci suñu diggante suñu kilifa yi itam ci Serigne Babacar Sy Cheikh Al Hadj Mansour yal na yàlla guddal fanam dolli ko wér ak rakkam yi nga xamante ne yëpp ñoom ñoo nekk ci wetam di usratul Seydi Hadji Malick njaboot gi nga xamante ni ñoo ñëw nekk ci seen wet di leen jàppale yal na yàlla suturaal leen jàppale leen ba yéene gi nga xamante ni am nañ ko ci diine gi tarixa bi yàlla ñu mottali ko ak seen sago. waaw jeunesse Tijane Malikite ay ndaw la yoo xam ni dañoo joyal seeni tarbiya ak seen pas-pas ci gis-gis bi nga xamante ni maam Cheikh Al Hadj Malick gis na ko gisee na ko ci wàllu diine te choix-am mooy bi ñu porté mooy dafa wax ni moom Maliki yu la di fikir imaamu Malik bu dee ci wàllu tarbiya mun a tarbiyatu imaamu Junaydi bu fekkee ci wàllu yoonu tarixa la mu ne ci wàllu tawxid la mun a tawxid imaamul Ashari ñetti choix yooyu la Seydi Hadj Malick def moo tax ñu ne jeunesse Tidiane Malikite ay ndaw lañ ñi nga xamante ni gannaaw ba ñu bokkoo ñoom ñëpp bëgg Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif nekk seen kilifa waaye ñu ngi tënku ci gis-gis bi nga xamante ni maam Cheikh Al Hadj Malick gis na ko ci l'islam. waaw pour jeunesse Tidiane Malikite ñu ngi jógee ci Serigne Abdoul Aziz Al Amin ndax jeunesse Tidiane Malikite cadre la bu nga xamante ni dafay dajale bépp mouvement boo xam ne mu ngi ci biir kër gi ndax Serigne Abdoul Aziz Al Amin moo ko mosoon def ci benn waxtaan mu ne kër gi am na ay mouvement yëpp ñu ngi créé wu te ñoom ñëpp ñoo bokk benn objectif waaye il faut que mu am benn cadre bi nga xamante ni ñoom ñëpp dañ fay retrouver wu nga xam ne bu jotee ñu liggéey ñoom ñëpp ci turu Seydi Hadji Malick bu ñu paree mouvement bu nekk delluwaat ci liggéeyam moo tax bu ñu dajee ak moom waxtaan ceeg moom mu joxoon turu jeunesse yéen ay ndaw ngeen jeunesse Tidiane bu Seydi Hadji Malick ngeen yéen gi nga xamante ne amoon na ko nag ci ëttu Seydi Hadji Malick moom rek moo ko xamoon incha allah mu ñaanal ñu si tur boobu mu ne na ngeen fexe ba lépp lu Seydi Hadji Malick am ak fu mu mënti jokku ngeen fexe ba gis leen ngeen waxtaan àndandoo di yëkkatandoo di tëraloo moo tax boo ñëwee ci jeunesse Tidiane Malikite da nga fiy fekk pour ñu mën a citer rek da nga fiy fekk njabootu jeunesse Seydi Jamil njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha Sy Jamil yëpp na nga leen ciy fekk Baye Baba rahmatullahi alayhi jiite woon leen ci turu si ndigalul sëñ Mansour Sy Jamil boo fa ñëwee da nga fay fekk waa action daara ji Baye As Meng jiite leen ak équipe bu mu àndal si kilifteefu sëñ Mansour ak sëñ Habib da nga fa fekk waa Muxtafina bi Asari Aba wal Ajdad moom it sëñ Moustapha Sy bu sëñ Abdou jiite leen di nga fa fekk waa Ahmadiya bi nga xamante ne xalifa bi tey moo fi nekk jiite ñëpp incha allah ci kilifteefam ak ci digalam moom la ñu doon di nga fa fekk waa Mutamassikina bu Serigne Mbaye Sy Pape Sëñ Mbaye Sy Abdou di nga fi fekk waa Moustarchidine wala Moustarchidaat yi nga xamante ni Serigne Moustapha bu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum moo ko jiite di nga fi fekk waa jeunesse ahbaabu Sidi Ahmed Sy Jamil bu Serigne Moustapha Sy Jamil fii si Jëppal di nga fi fekk ay mouvement fédération Serigne Maodo waaw moom ak Moustapha Ba ak ñoom El Hadj Thiam ak jamiye yi nga xamante ni ay jamiye yi yu affilié wul la waaye ci gox-goxaani la ñu nekk ñoom it seet ni ñu ngi ci biir gox war nañu dajaloo pour seet naka la ñu mën a lan la ñu mën a def pour jëmmal xadara bi foofu ñooñu tamit affilié wu ñu xëy na ci mouvement yu bari waaye ñooñu dañuy retrouver wu ci biir jeunesse Tidiane Malikite daayira yi nga xamante ne tamit ay daayira yu affilié wul ci benn mouvement affilié wul ci benn coordination ñoom it boo ñëwee da nga leen di fekk ci biir jeunesse Tidiane Malikite ñoom ñëpp ñu àndandoo muy benn cadre de concertation waaye du mouvement boo xamante ni dafa am ku koy jiite waaye taalibe yi daal ñoom ñoo dajaloo rek ñu ne ñun il faut que ñu ànd ndax ñun ñoo bokk ki ñu bëgg ñoo bokk ki ñu am yaakaar ñuy toogandoo di réfléchir andoo naka la ñu mën a def ba mën a servir suñu communauté moo tax couche boobu yëpp da nga leen di fekk ci biir jeunesse Tidiane. waaw bu ñu tuddee daanaka congrès dafa mel ni congrès jeunesse Tidiane Malikite baatu congrès dafa mel ni lu bees la ci suñu biir communauté ndax ñaare ci réew tubaab bi ngay dégg wala ñuy organiser àdduna
ñoom ñooy tudd coordonnée ñoom ñooy tudd congrès nekk lu dul dajale ay force yi mooy ku nekk am nga yéene ci mbir yéene yooyu nag la ñu dajale ñoom ñëpp ñu ne nañu am benn bés boo xamante ni ku am yéene boobu rek na nga ñëw rejoindre bés boobu ñu toog a waxtaane loolu mooy andi congrès waaye lu ko jiitu dafa amoon li ma koy waxee daayira boo xam ne dafa sosu woon ndax loo gis rek am na sabab waaw dara xëyul rek nekk li mu nekk sababu nuzulu congrès bi moom laa bëgg wax léegi dafa amoon daayira bu ñu tuddee Ahibaay Xalifati Angal Gumba bu nekkoon Angal Gumba amoon gàmmu demoon si Sëriñ Abdou Aziz Al Amin en 1974 demoon jëli fa tur mu jox leen turu Ahibaay Xalifa ñu ñëw nag doon def seen tarbiya amoon benn gàmmu bu ñu doon def Angal Gumba Sëriñ Abdou doon ko présider ñu koy def de 74 à 1994 yàlla dogal nag mag ñu si bëri ñu fa war a nekkatuñ ci génn àdduna ca la ndaw ñi nga xamante ne ñooñu juróon nañu leen ñooñu wëlbatiku nag en 99 wax ni dañuy continuer liggéeyu mag ñooñu le ba ñu ko tàmbalee ñoom it def benn at ne dañuy conférence ci wàllu conférence seen wayjur ba tedd ba di Alxaaji Umar Ngalla Pay nekkoon tamit ki leen doon xelal ak ku leen doon jox des orientations waxoon leen ni il faut que ngeen seeti seen papa Wili Pay pour ñoo defal leen waxtaan ci wàllu sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu waaye ba ñu demee ci moom it waxtaan ak moom daf ñu ko nangul ci turu sëriñ Abdou nangul ñu ko ci turu sëriñ Mansour ndax moo fi nekkoon xalif général des Tidianes ñëw duñu ko defal foofu ca Angal Gumba mu def ko nag de 2000 à 2005 mu jur benn réussite bi nga xamante ni waxuma rek ci mbooloo ma fay teew waaye engagement bi nga xamante ne ndaw ñu am nañ ko ci seen wàllu communauté ñu defoon ko nag ñaari bés at boobu moom ñu ñëw ci samedi bi ajjuma bi maam Ousmane Samb nekk léegi président COSCAS doon waxtaane ajjuma bi loolu lañ ko sekkee woon ba en 2005 ci lañ demoon nag ci Sëriñ Abdou Aziz Al Amin moom El Hadji Ngalla Pay ak Wili Pay ak man mii toog di Abdourahmane Pay ñu ànd dem gisi Sëriñ Abdou waxtaan ak moom mu ne ni incha allah dana ko yéegal ci niveau bi nga xamante ne moom la xadara bi bëgg te dana ñëw pour def si ko moom nag ba mu ñu joxee date bi le 9 juillet 2006 ci lañ daje nag réunion foofu ci Angal Gumba ci la way jur ba Alxaaji Umar Ngalla Pay joxoñ ne nañ ko def place de l'Obélisque mu nekk place bu Sombili ñu dem waxtaan seeg Sëriñ Abdou mu jox ñu si ndigal nee na moom incha allah dana ñëw pour présider loolu waaye nañu ko yaatal waaw nañu ko yaatal waaye nañ ko def cadre bi nga xamante ni kër Seydi Hadji Malick la ñëpp koo xamante ni réellement am na fa dem leen si ñoom ngeen waxtaan ak ñoom pour cadre boobu ñu mën ko am ci biir Ndakaaru looloo andi ñu ñëw foofu place de l'Obélisque en 2006 sëriñ bi ñëw fa nag en 2007 muy deuxième édition bi ba muy nekk ci biir waxtaan bi ca la tuddee baatu congrès boobu njaboot gi ñëpp ñëw nañu fépp njaboot am fekkee ne place de l'Obélisque mu ne kon lii décrété naa ko ci kaw plateau bi noonu la ko tuddee mooy congrès bu jeunesse Tidiane malikite ak njaboot jeunesse Tidiane bi aju ko Seydi Hadji Malick comme ni mu ko waxee ak képp ku Seydi Hadji Malick am at bu jot ñun ñëpp nañu daje foofu ci place de l'Obélisque incha allah ñu def fa suñu congrès ci wàllu ruux kon baatu congrès boobu sëñ Abdoul Aziz Al Amin moo ko tuddee événement bi mu yoraat nag beneen ampleur ndax ku tudd congrès da ngay seet sa force yi nga am yëpp yéen a bokk objectif nga fexe ba ñoom ñëpp nga yëgal leen ko nga àndandoo ak ñoom liggéey àndandoo ak ñoom liggéey bi nag du dañuy woo nit ñi rek pour li ñu bëgg ñu wax leen ko ndax boo demee ci alquranul karim yonent yàlla Suleymaan ba mu bindee lettre Balxiis reine de Saba dafa na ko inni man nu mu ko tontu dafa na ko inni aslamtu ma'al Suleymaana lillahi rabbil alamin mooy su ma juumee mën na la da nga juum nga nangu ko yow it boo juumee mën na la da nga juum nga nangu ko kon ànd boobu nag ci la mouvement yi nekk ci kër gi yëpp ak jamiya yëpp noonu la ñuy àndee si jeunesse Tidiane malikite amul lu ñu naan nañ ko doxalee nii lépp dañ koy pencoo ñu waxtaanee ko ba xool ne fii mooy yoon bi gën a yéwén ñu àndandoo doxalee ko waaw benn patron la am muy Cheikh Al Hadji Malick ndax àll bi moom naka Cheikh Seydou Mouhamadou Mansour radiyallahu anhu doon waxee boo ñëwee ci àll bi
da ngay gis ni gaynde gi génn ñu ne gaynde gi segg bi génn ñu ne segg bi bukki bi génn ñu ne bukki bi mu ne nag ane àll bi mu ne àll bi nag mooy Cheikh El Hadj Malick radiyallahu anhu moo tax ñun ñëpp ñu retrouvé wu ci turu Cheikh El Hadj Malick di fa jàngale Cheikh El Hadj Malick ak njabootam bu tedd ba Cheikh Seydi Aboubacar si Cheikh El Hadj Mansour maam Abdou Aziz Dabakh maam Habib Cheikh Seydou Mouhamadou Moustapha Sy Jamil Serigne Mansour ñii nga xam ni ñi ngi ñaan yàlla yokk leeram Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Maktoum Serigne Abdou Serigne Mbaye Sy Mansour Serigne Maodo di leen lim di leen wax ni seen jàngale yooyu ñuy jàngale ci conférence yi ak téere yi nga xamante ni bind nañ ko ñu koy àndoo di ko nafar foofu ak kutub yi nga xamante ni yëpp dafay jógee ci biir tarixa yi waaw ni ñu koy organiser nag dañ ciy toog ay jataay ndax mouvement bi du organiser rek congrès ndax dañuy liggéey 12 mois sur 12 ci at bi yëpp la ñuy liggéey ndax programme yi nga xamante ni yëpp ñoom ñoo nekk ci sunu biir xadara mouvement bi daf ciy dugal loxoom soit ci production scientifique ba boo xoolee tey journée sëñ Mansour bi ñu doon def daanaka production scientifique ba mouvement bi daf cee dugal loxoom symposium mu gàmmu gi noonu boo demee tamit Dakar Gorée bi nga xamante ne daan dafa am njaarnde mouvement bi yooyu yëpp dañ ci dugal seen loxo c'est-à-dire mouvement bi dafay évoluer 12 mois sur 12 ci programme yi nga xamante ni yëpp kër gi am na ko mouvement bi dañuy ñëw soit dañ ci agir ci wàllu aspect organisationnel bi wala ñu agir ci wàllu xam-xam wala suñu participation yi nga xamante ni ci wàllu jëm ci wàllu restauration la wala lampe yu ni mel kon ñooñu noonu bu ñuy daje du at ba at rek lañ mën daje ndax programme yi dafay dem ci at ba at yooyu nag ñooñu nag ñoo dem ba miinante xamante wóolante moo tax bu congrès bi jotee instance yooyu yëpp dañuy dajalandoo ñuy seet fan lañ ko mën a jaare pour mu gën a baax pour mu gën a yàlle pour mu gën a dëppoo ak xaalu kër gi waaw nañ ko préparé édition bi nga xamante ni mooy 2018 nañ ko préparé woon rek si yu njëkk ya noonu lañ ko doxalee ndax ñaare bu fekkee ni ci wàllu spiritualité la am nañ fa benn xadratul juma bu nga xamante ni moom it 2006 la tàmbali sëriñ Abdou Aziz Al Amin moo su joxe woon ndigal en 2006 ci place de l'Obélisque daal di jël sëriñ Babacar Sy ibnu maam Abdou Aziz Dabakh ñu gën nga xam njool Fuuta daal di koy dénk xadratul juma boobu pour ñu jëmmal fa tarixa bi waaye di fa fàttaliku li nga xamante ni moom la ñu bokk ci wàllu tarixa bi ak ci wàllu l'islam kon aspect spiritualité boobu dafa am ci biir congrès bi depuis 2006 moo tax ren tamit daf ci amaat muy le vendredi incha allahu 27 juillet foofu ci place de l'Obélisque sëñ Mbaye Abdou di fa teew xadratul juma boobu nag nii sëñ Abdou doon wax ni ne fexe leen ba def ko xadratul juma bu yàllee maanaam lépp lu nga xamante ne charia interdire na ko rek fexe leen ba interdire ko ci xadratul juma bi moo tax boo ñëwee ci xadratul juma bu place de l'Obélisque da ngay gis ni ñu organiser woo jaxasoo du ci am góor ak jigéen ñi nit ñi duñu coow nit ñi lépp ku nekk boo ñëwee rek xam nga fan nga jëm loolu nag xëy na dañuy nekk njaboot di jéem waaye martaba kilifa yi ak martaba borom tarixa bi moom mooy agir ci xadratul juma bi am place de l'Obélisque moo tax boo ñëwee rek toujours da nga ko fay am na tamit aspect scientifique ndax Seydi Hadji Malick ba muy wootee njaboot gi woowu leen ci événementiel ak dajaloo waaye daf leen woo pour ci ñu ñëw ci moom pour wàllu xam-xam boo demee ci téere yi daa nga ko fa fekk Maodo bind ko fa kon ci wàllu xam-xam moo tax at bu jot congrès bi dañuy am ay panel yu ñuy jiital panel yi nag mbirum taalibe la ak borom xam-xam yi ñoo fay daje ci benn question bu ñuy posé lu jëm dellu ci wàllu l'islam loolu ku ko gis ni xam ne sëñ Abdou yàgg na ko wax ne dee leen di gëstu xam-xam waaye dee leen di posante ay question ci wàllu xam-xam ndax ñoom ñëpp noonu la ñu formé ajjuma bi ñaare dañ ko doon bañ a surchargé moo tax dañuy bëgg tàkkusaan bu jotee nit ñi julli tàkkusaan ndax ñu teel a def xadratul juma moo tax bu ñu ñëwee rek dañuy def installation yi nit ñi julli tàkkusaan def seen lazim seen wérd tàkkusaan bu ñu paree seen wasifa tàkkusaan nit ñi mën a jublu directement ci xadratul juma bi loolu moom mooy programme bi. xadra bi kan moo koy jiite. waaw xadra bi Serigne Mbaye Sy Abdou moo koy présider Ndiol Fouta waaye Serigne Issa Touré dana fa ñëw moom it comme moom depuis 2006 la Serigne Issa Touré moom it vraiment di andi mbalaanu wasifa boobu depuis 2006. mbalaanu 120 mètres ba nga xamante ne Fass lañ ko doon lal ñu andi ko fii ci place de l'Obélisque fu war ko fa lal pour xadratul juma bi ñu am foofu. ren tamit xadratul juma bi dafa am benn mbokku taalibe boo xamante ni. dafa doon yëngatu ci cadre jeunesse Tidiane Malikite comme ni ma ko tuddee muy xalifa Ababacar Ndoye
di responsable ci daal di Moustarchidine wala Moustarchidaat ñoom sëriñ bi daf leen waxoon ñoom it lépp lu nga xamante ni mouvement bi jeunesse tidiane mu ngi koy def ànd leen seeg ñoom ba noonu la ñuy jàppee ñun ci université Ramadan bi di leen si jàppale ak seen programme yi ñuy am ak yëpp jeunesse tidiane Maliki daf ciy bokk di ci teew di ci participer moo tax ren incha allah xadratu jumaa bi dañ ko si ñaanalaale yàlla na yàlla wane la kaa kilifa yi waaw samedi bi ci le 28 mooy grand rassemblement bi nga xamante ni moom la sëñ Abdou décrété woon que ni bu jotetee rek képp ko nga xamante ni yaa ngi aju ci kër gi na nga ci dem daawaati jéeg ba muy waxtaan ca xombal ci conférence bu maam As bu Serigne Mansour yàlla na yàlla yokk leen doon def ca la ko fa waxee mu ne maa ngi jox rendez-vous toute la jeunesse nañu daje place de l'Obélisque di fa taxaw waxtaan fa di fa sagal kër gi waaye di fa xoolante diggante kilifa ak jaboot moo tax samedi boobu mooy journée bi nga xamante ni mooy journée bi gën a rëy moom it sëñ Abdou décrété woon ndaw ñi ñëpp di ko fekkee foofu ci place de l'Obélisque incha allah ni ñu ko tëralee place de l'Obélisque mooy samedi bi 15h du kenn dana ñëw ci tawasulaat yi nga xamante ni mag ñi bindoon nañ ko mag yi bind nañ ko ñi ciy bégal njaboot gi ba incha allah bu ñu jullee tàkkusaan ba pare à 18h sëñ Pape Malick dana ñëw ànd ak xalifa bi ak Serigne Mbaye Abdou ak njaboot Cheikh Hadji Malick Cheikh Hadji Maodo ñoom ñëpp ñëw fekkee jataay boobu mu nekk jataayu kilifa ak njaboot ndax dañu am benn animal bu ñuy tuddee buy dundal njabootam soxlawul mu jël kuddu wala bool jox ko mu lekk daf koy xool rek njaboot gi suur moo tax ñoom jataay boobu suñu jataay ak ñoom jataayu la mooy bu ñu ñëwee xool ñu rek ñu xool leen rek ñu suur daal di continuer nos activités ba aljanna yàlla na ko yàlla dogal ndakaaru nag lañ koy organiser te ndakaaru ak Cheikh Al Hadj Malick la radiyallahu anhu ndax sëriñ Abdou Aziz Al Amin nee na jële na ci góor gi Abdourahmane Diop mi newoon président daayiratul kiram kooku jële ci way juróom mu ne Cheikh Al Hadj Malick bu muy ñëw ndakaaru way juróom ya nee na magu lébu yi fi nekkoon dañ ko ne Maodo mii du fa am benn taalibe ndax dégg nañu daxala tere póon waaw bu sedd jotee nga dem géej sedd bi jàpp la xanaa boo tuxul daxala dee am benn mag bu ne ko moom de bu ñëwee sama póon bi la ma kaa teeroo waaw xam nga ñun lébu yi rek waaw sama póon bi la ma kaa teeroo ba mu ñëwee nag ñu ngi ko teeroo sanca ba mu ñëwee sanca ba mag bu nekk nag yaa ngi gàddu sa póon di fa teeree Maodo waaye ba mu ñëwee ci wàllu siyaasaam ak ni mu nekkee wëllu yu mursal ndax wëllu yu bari nañu waaye am na ñoo xam du ñu mursal waaye wëllu yu mursal nag yàlla daf lay jàngal ñit ba pare laata ngaa agsi ba mu ñëwee nag gis sunu mbokk lébu yi ku nekk gàddu sa póon ba mu ñëwee waxul dara ci póon bi dafa xool rek ne yéen a ngi ak seen waaj yi ba léegi daal di continuer dem dox ñëw waxtaan ak ñoom ci wàllu charia si wàllu citoyenneté si wàllu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtaan ak ñoom ba ñoom ku nekk ku nga jóg rek sa póon ba nga amoon foofu nga gas suul ko fa ñoom ñëpp àndandoo nekk ci ginnaaw Cheikh El Hadji Malick moo tax Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy di wax ni bokk na si ñaari yoon yi Seydi Hadji Malick poñe suñu borom mooy ci Fala Budda ndax la mu waroon ñaan ko ci Fala Budda ñëpp xam nañu nee na ñaareel bi mooy ndakaaru ndax ba ko sëñ Babacar waxee ma dem ndakaaru dafa ne ko ndakaaru kat leer bi daf maa sori ñaan naa sama borom nag pour ma jegañeel ma leer bi pour ma def ca la mu ci war a def waaw Maodo jëfandikoo la mu jëfandikoo moo tax Cap-Vert ak Cheikh El Hadji Malick la loolu la yàlla dogal kon loolu la ñuy jëmmal tey moo tax naka tàngalee Ngor ba Bijjëm jàpp Yeen jàpp Sébikotane dugg ci banlieue bi ba fépp fi nga xamante ni xëy na àgguñu fa ren waaye suñu yéene mooy at bu jot ñuy dox di progresser ndax dëggal Maodo wax jooju mu waxoon ni ndakaaru leer gi daf ma sori na ma ko jegeñeel ma def ca lam ci war a jëf te ku ñëw xool ndakaaru wasifa yi suba ak wasifa ngoon da nga xam ne Cheikh El Hadji Malick am na lu mu fi def sëñ Ahmada si nag nee na sëñ Moustapha Sy Jamil wax na leen ci ne leen nag waxtu yu wuti dafa am ak waxtu téye la nga yor nee na ka doon wuti na muy Cheikh El Hadji Malick léegi nag période waxtu téye la nga yor la moo tax ñu ngi laaj ñëpp appel solennel à toute la jeunesse ñu ñëw waxtu boobu waxtu téye la nga yor ñoom ñu wax ñun ñu xool leen incha allah ñu ñaanal leen yàlla muy samedi le 28 juillet à la place de l'Obélisque ñun jàpp ñu ni génn na àddina ndax ñaari corps la ñu am dañu am corps angélique ak corps basilique corps basilique nag mooy kulukum min turab naka la ko waxee kulukum min aadama wa aadama min turab ñun ñëpp ci aadama lañ jóge aadama dafay delluwaat nekk rek ci suuf kon corps boobu la ñu xam ni mu ngi ci suuf waaye corps angélique am mu ngi fi ba léegi
mooy orientation yi nga xamante ni daan na ko def jëlee woon ko ci waajur yu tedd yi ak maam yu teddee yooyu mu ngi fi ba léegi tey léegi ku nekk rek da nga porter orientation boobu bëgg kaddu googu la mu doon wax ni drapeau bi jóg na te dootul laal di suuf ku nekk rek sol nga tey mbubb boobu sëriñ Abdou Aziz Al Amin sol tamit mbubbu sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ak sëriñ Mansour ak mag ñi ñe la nga xamante ni ñooy seeni ay waajur pour flambeau boobu bañ a daal Dakar xëy na ci wàllu jëmm du fi teew waaye ci wàllu ruuxaaniya mu ngi fi teew ndax loolu mooy jàngaleem ndax dafa wax ni bés dafa am ku interpellé ne ko dañoo wax ni Cheikh na Ahmed Tijani radiyallahu anhu mbalaan wës fa yëpp daf fay teew te benn jëmm la naka la mën nekkee mun a tey jamono dëggal na loolu ndax benn président mooy wax ci télé bi waaye télé boo taal fekk fa président yëpp kon ñoom tey dem nañu waaye seen ruuxaaniya mu ngi fi ba léegi incha allah dañuy accompagner. waaw ci anam bi ñuy jëmbalee sëñ Abdou ci congrès bi mooy di fàttaliku ses enseignements di ko ci fàttaliku te xam ni lii la ñu doon wax ci wàllu lislaam lii la ñu doon wax ci wàllu tarixa lii la ñu doon wax ci wàllu pénc lii la ñu doon wax ci wàllu ñaan lii la ñu doon wax ci wàllu mbokkoo kon enseignement yooyu moom la ñuy gën a mettre devant que jëmm ji ndax sëriñ Cheikh Tidiane Sy dafa waxoon ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu génnee àddina dañoo laaj nit ñi lu tax damu leen tabax bàmmeelam mu ne jeunesse ba mu bàyyi woon amuñu woon temps wu tabax bàmmeelu yonent li ñu amoon temps mooy risaala gi nga xamante ni yàlla waxoon na ko wax ko yonent bi balaa ngoon di jot dinañ fexe ba kàddu googu àgg pénku ak sow kon dimension boobu tamit ci la ñu yar moo tax tooguñu di xaar di jëmm ji ak jooy ak yooyu waaye la mu waxoon ni lii jaar leen ci ba ëllëg ngeen gis ñu ci loolu la ñu fas yéene kaddu googu di traverser Ndakaaru jéggi Ndakaaru traverser Sénégal jéggi Sénégal traverser ci àdduna bi ba mu nekk quelque chose d'interuniversel. dafa donn maam Cheikh Alhaaji Malick radiallahu anhu la mu waxoon ci alhaaji Rawxaan Ngom radiallahu anhu ndax dafa na ko Rawxaan su ma ñëwoon wax leen leneen lu bokkul ak la mu leen waxoon na ngeen di def maam rawaan na ko xanaa ñu ñaanal la rek xam na ne seytaane këf na la ci diggante bi dañu nekk ca lan ngi jàngalo kon tey ñoom seen façon enseignement ci noonu lañ ko nosee ba ñoom boo leen gisee ak boo leen gisul bu fekkee ne bokk nañu si ñañu yar ñi approprier seen enseignement même bu ñu fi nekkul sax da ngay continuer ndax lislaam a ngi nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam denc nañ ko bu yàgg waaye gis nga ne l'islam mu ngi gën a continuer vraiment di di ibbi ay brèche ak ay jàngale ñoom it loolu dañ ko doon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am samedi bi sax ñaari ñu am solo ñi nga xamante ni kenn ki mooy Eumeu Niang Diène nekkoon président chargé organisation bu COSCAS moom it taalibe la woon bu nen liggéey ci lii incha allah danañ ko si rendre hommage ci samedi bi foofu ak Pape Gora Fall nekk président section COSCAS bu Pikine moom it daañu ko fa rendre hommage bu dee asfiya yi nag vraiment dañuy leen di gis ni le travail bi ñuy def ci wàllu àdduna yéex naa am ci suñu biir communauté moo tax toujours dañuy def appel ak ci suñu biir communauté yëpp ñu leen di gën di renforcer di leen di gën a jàppale pour li risaala gi nga xamante ni mag ñu yor nañ ko pour mu gën a mën a avancer ndax Serigne Cheikh waxoon na leen ni ay yonenti ngeen ndax yonenti mission am nekk lu dul yónnenti nga joxe kon bu ñu toogee congrès bi jot asfiya yi mobilisé na l'ensemble de ses ressources moo xam personnel la moo xam ay caméra la moo xam lu mu mënta doon pour ñëw foofu ci place de l'Obélisque naka dalee ci panel bi ak vendredi bi ak samedi bi yëpp ñëw gisante traversé di ko diviser ci au niveau international ñooñ dañ leen ñaanal waaye dinañ leen taxaw kon partenariat boobu asfiya yi ñëw bokk suñun ba pare di ko def ci wàllu boobu incha allah dañ koy rafetlu toute la communauté mu ngi koy rafetlu waaye jeunesse Tijane Malick vraiment mu ngi rafetlu loolu ci asfiya yi moo tax ñoom la ñu am ci wàllu communication yëpp alalu asfiya yi la bu asfiya yi ñëwee dana ko jël incha allah la mu ci bëgg def ko mu def ko ci kon partenariat boobu incha allah dañ koy saluer di ñaan yàlla na partenariat boobu di sax ba keroog ñuy fekki mag ñi. li may tëjee rek mooy encore appel bi nga xamante ni mooy appel bu mag bi mooy ñu ngi ñaan képp ki nga xamante ni njaboot nga moo xam yaa ngi ci Sénégal nga ñëw fekke congrès bi nga xamante ni sëriñ bi wax na ni nañu koy amal foofu ca place de l'Obélisque nitu yàlla nag daf ñoo mës a jàngal moom sëriñ Abdou mu ne kaay leen ma wax leen naka ngeen di ànd ak nitu yàlla
mu ne li mu digle bu la si kenn jiitu ndax barke ba buy ñëw sa yow la jëm la mu tere bul ko def ndax musiba buy ñëw ca yow la jëm mu ne lu mu la jox bul ko gàntal ndax boo ko gàntalee sa umu mën na fa jaare kon lii ndigal la bu mu joxe jële ko ci waajuram yu tedd ya rakkam bi nga xamante ni moo fi nekk di Serigne Babacar Sy Mansour moo ko yilif lépp tey ci xadarata Seydi Hadji Malick rakkam yi nga xamante ni moom moo nekk ci wetam di ko si jàppale muy Pape Sidi Ahmed fii ci Ritière ak Serigne Pape Malick ak Serigne Maodo ak sëñ Mbaye Abdou ak waa kër sëñ Moustapha yi ak usratu Seydi Hadji Malick yëpp ñoom ñëpp ñu ngi wax tey ne képp kuy ndaw na nga ñëw ci place de l'Obélisque incha allah le vendredi 27 juillet ak samedi 28 juillet pour ñu mën a àggali yéene googu nga xamante ne Serigne Abdou amoon na ko ci biir ëttu maam Cheikh Al Hadji Malick loolu daal moo ne woon kàddu gi yi ñuy jooyal tey asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu